babi metti na dawna fakhnako mu bañ waye cobra dole ji ak bokk yi waaw dafa am ko alin job deug la motax fakhnako mu bañ ndaysan ñaari xalé yi ndaysan dudu yakate ngay way wa xam nga mom wayli wayli la alaji ma ngi di tek te karal ndaysan batnako mu bañ rasulo batnako mu rasulo rej rasulo rej ndaysan la ilaha illa alijob alijob cobra numero 2 ndaysan duko ja Alin Diop, dalan dan ay champion kon tay sima bisse diko ñaanal ba amate combat bu lutigine yalla nako yalla may ndam du ñak jomam tay sima bisse mo wota du bissam.